أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله والسلامان على رسول الله المقول فيه وفي صحبه المجاهدين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله لا جوجو lañuy ubbee suñuy kaddu ci lii nga xam ne moo xew te daa mel ni xaw naa am ay fan te ñu doon topp rek ak di xar ci suñu xol ak di ñaan ci suñu xol ñaani xol yoo xam ne yàlla rek lañ koy seereel ak di sot di yéene ci suñu xol suñu boroom far l'islam waxuma far l'islam de far l'islam far yahud yu yées yooyu ak ñi ànd ak ñoom ñépp doonte l'islam lañu mbuboo fan yi ñu weesu ku amug seetlu tuuti rek da nga gis lu la naqari da nga ko dund da nga ko yëg ci suñu mbokk yooyee nekk ci suufus baytul muqaddas nga xam ne l'islam da ko boole ci ay warabam ci lu wér alquran indi ko subhana alladi asra bi abdihi laylan balaa ji jeex min al masjidil harami jóge makka ila al masjidil aqsa alladi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina loolu du li wér di lu wér du texte boo xam ne dane fang sallallahu alayhi wa sallam wax ci ba koy xeetaleek ñaari jumaam yooyu muy jumaay makka baytullah al haram ak jumaay madina al haram al madani baytul maqdis ñetteel leen kon bu ko defee ñun nag buñ jàllee foofu rek ñun taalibe Sëriñ Tuubaa yi dañuy daldi ne sëñ bi nee na waaw loolu tax tey jii suñ xel suñ boroom xiir ñu ci Matlabul Fawzayni boobu ñu jàngal leen ko sàkku ci mbokk yi ñu jàngal leen ko ndax bu dul dara sax xam nga sëñ bi moom lu fu mu waxee mbir rek ab dàkkukaay la boo xam ne boo ko diiree te mën a diir doon dana da nga jàmm bi xurmatil baytil muqaddasil azim wa bi madinati rasulikal karim yooyu mu wax ci Matlabul Fawzayni nañ ci fas bu baax a baax suñ boroom sàmm baytul muqaddas nga xam ne mooy mbir mi sàmm jullit yi koy aar ak jullit yi bëgg ñu aar mu sàmm ñim jaral ñu wogasu xeex yàlla sàmm leen waaw ñim ko jaral te mënuñu ko waaye seen xol a ngi xeex ak seen làmmiñ ci tudd yàlla sàmm leen waaye ñim jaral dara waaw ñooñu yàlla na jëflanteeg moom ñoom ca nam ko bëggee rek waaw te nam ko sañee bëgg ko naa ne mane ko naa ne te mën na lépp liñ bëgg na indi rek ci gàttal mooy taxaw seetlu ci kilifa googu nga xam ne moo jiite mbir mi tey jii dama ko gis ci ay nataal sama xol sori lool ci maanaam yëg ci moom suñu boroom ne kii nitug yàlla la waaw loolu nag kenn ku nekk l'islam am na ay nattuwaay alladina amanu wa kaanu yattaqun waaye suñ borom nag maye na
gisub xol boo xam ne dana gis dëgg xam ne lii dëgg la doonte amul ay qara'in waaw te lii nag am na qarina ji gën a rëy mooy nangoo joxe sa bopp ngir lislaam te moom def na ko waaw nangoo joxe sa nafsu ngir lislaam inna allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna waaw kilifa googu tey ji def na ko waaw waaye nag jëmmam rek boo ko ne jàkk settantal ko bu suñ borom defee ci yow toq leer da nga xam ne kii nitug yàlla la waaw seen salaf ju jàmbaare jooja rek la may fàttali al-Xumayni ayatullahi waaw yàlla na yàlla sàmm ko man de yëg naa ci moom yëg-yëg boo xam ne moom rek la yëg ci suñ kilifa yi nekk fii kon am l'islam daal am ndam islam daal am na jàmbaar ba tey waaw loolu rek moo sedd xol la xol yi naqari woon jamono yee paase xol yi sedd na ko daa mel ni yàlla na yàgg sedd alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin allahu akbar waaw jërëjëf yàlla waaw taalibe yi gan taxawaay lañ ci war a am mooy rek ñu xam ne maanaam mbir mi moom fam tàmbalee rek mooy baytul muqaddas waaw jumaa jooji nga xam ne fa la sallallahu alayhi wa sallam rañaanoon dem fa la yéege jëm asamaaw ñu moom ko sanca ziyaare sanca julli sanca i'tikaaf sanca def mujaawara moom lañu bëgg a nangu moo indi coow li lu foofu fan la ci ab taalibe war a féete mooy féete bu mënee wogo su xeex bu ko manut mu ñaan te jàppale ñaanal ña nga xam ne ñoo ca nekk waaw ndax ku mënta xeex ku mënta yéeg mën a bës ku daanu waaw ku ci manut benn nag xam naa da nga caa doonut dara waaw ma indi woon nag loo xam ne daa mel ni jar naa indi waaw ci jamono ji ñu toll jar naa indi ndax contexte jamono 1991 ci xilaafa ak Cheikhuna Salih Mbacké radiyallahu anhu daa am kenn ci seeni kilifa ñoom ñi nga xam ne ñooy jàmbaar yi jamono ji jàmbaari xeex yi ci ngànnaay ñëwoon Sénégal déggoon ci yoonu murit yoo xam ne ni yu juunu la mel ni dañoo yàq deru yoon wi ca moom teewut mu ne woon ala kulli xaal dina ñëw xool si Tuuba ak murit yi ci ndax loola ñuy wax am na wala déet ak gëstuwaale leen rek bim ñëwee muy Hashimi Rafsanjani Cheikh Salih Mbacké jox ndigal Cheikh Muhammadin Muntaqa ngir mu wax ak moom def ak moom munaqasha ilmiya loo xam ne dana ko xamal li fi nekk mooy lan waaye sax dana ko jàngalaale moom lam nekk wala mu fàttaliwaale ko lam nekk luy cosaanam ak fu mu jógee waaw ñu firi rek discours boobu ci wolof ndax sax boo ko dégloo ba noppi sax da nga naan ndax lii discours la waaw da lay jaaxal ndax lii discours la waaw waaye nañ ko waaw lu yéeme sax nañ ci ñëw Cheikh Mouhamadou Mountakha bi mu tàmbalee ay kàddoom daa tàmbalee turu yàlla niñ koy tàmbalee ak bismillahi rahmani rahim nekk yow mbokkum jullit ñëwal ñu càmbar gu mag bi ñëwal ñu waxtaan ci débat bu mag bi ay tomb la nag indil naa la ci juróom-ñeenti tomb ci jiitu mooy ndax xam nga ni xeet wu nekk dafa am ñaari wàll yoo xam ne daa mel ni ñaari laaf yoo xam ne ca lay naawe laaf mu ca manki xeet woowa du dem jàpp leen bu baax a baax a baax li jiitu ak li ci topp ak fa muy mujje ñaareel bi ndax xam nga ne ñaari laafi xeetu l'islam wii mooy sunna ak shia waaw déglul bu
baax de déglul bu baax de waaw ñetteel bi ndax xam nga ne ñaari laaf yooyu mooy laafum ndeyjoor ak laafum càmmoñ ñeenteel bi ndax xam nga ne bopp laafum ndeyjoor mi ci xeetu lislaam wi mooy sayiduna al imam Hasan ibni Ali Hasan doomi Ali ibni Abi Talib di satub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci doomam Fatima radiyallahu anha ndax xam nga ne tamit bopp njiitul laaful càmmoñ li ci xeetu lislaam wi mooy imam Husayn loolu lépp nag nañ ko sarde rek indi ko mu jeex juróomeel bi mu ne ko ndax xam nga ne desitu jihaari deret mu ngi ci siya yi loolu de xanaa jamono dëggal na ko tey te ba ko Cheikh Mamadou Muntaxa di wax ak tey jii nii ñaata at la fanweeri at ak ñeent est-ce que naka noonu jihaari bakkan ñuy wax al jihaadul akbar xeex ak sa bakkan mu ngi des ci sunna comme niñ koy gisee ci tasawuf rek juróom benneel bi mu ne ko ndax xam nga ne jihaari bakkan moom ki ko yeesal dañ ko yeesal ci xarnoob ñaar fukkeel bii nii bu ñu xoolee juddóog yonent yàlla Isa mooy tolloog rek xarnoob fukk ak ñeent ci gàddaak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko cee yeesal waaye mu ngi ubbekoo ci bi Cheikhina Ahmad al Khadim ci Sénégal ci Serigne Touba ci Sénégal ne ko ndax xam nga ne jihaari deret yeesal nañ ko ci mujjanteelu xarnu bii ñu nekk waaye mu ngi tëje ci kan ci al cheikh al imam al Khomeini fi Iran imam Khomeini ca Iran juróom-ñetteel bi mu ne ko ndax xam nga ni jihaar jépp rek benn jubluwaay la am muy jihaari bakkan jihaari ju mag ji muy jihaari deret benn jubluwaay la am boo xam ne ñoo ko bokk mooy lan xeex ngir jaamu yàlla jihaar jooy deret ak jooj bakkan yépp xeex ngir jaamu yàlla rek la mooy jubluwaayam ba ca mujj di juróom-ñeenteel ba mu ne ko ndax xam nga ne doole suñu boroom mënta ñàkk mu nekk ci mépp mbir moo xam ne mbir mu rëy la mbir mu màgg la benn muy yëngub diine wala muy yëngub àddina faaw rek doole suñu boroom làqu ca biir waaw kon mu ngay delluwaat rek ci maanaam chiites yi seenu yëngu doole suñu boroom a ne ci biir naka noonu tamit ahlu sunna nga mën caa lim waa tasawuf seenu yëngutu doole suñu boroom a ne ci biir te yépp rek benn jubluwaay la am mooy taxawal lislaam ak jaamu yàlla kon moom waxee loolu nag la ko ne yow bindkat bi bindal waaw sa càmbar nag ci samay wax yaatu na def ko nu mu la neexe man de damay dégg rek damay jéem a dégg waaye duma bindkat dalal jàmm yaatul fi nga nekk sa këra yow sang bii nga xam ne ku kawe nga ku yaatu nga yow Sëriñ
ba nga fi wàccee waaw ci sa ngëm gu dëgër nga fi wàccee waaw waaye nag ci sa dogu moo la fi indi ndax mënoon ngaa découragé ci yiñ la wax ba doo fi ñëw sa dogu gu tar waaw waaw bi nga fi wàccee nag mel na ni mboolem jiiti Iran yu baax yooyee ak seen askan woowee nga xam ne ay xeexkat lañu ngir taxawal lislaam ñoo fi wàcc waaw kon lii mu ne ab seetantal la bu gàtt bu aju ci taarix xeetu lislaam Cheikh Mahamad Muntaqa bind ko doon ci leeralal gi jiitul Iran dëgg-dëggi lislaam mooy lan waaw kon ñun ñëpp benn lañu waxuma la waa Iran ak waa Arabie Saoudite waa Imaaraat ak Qatar ak Sénégal ak Gambie ak Mauritanie ak Maroc ak ñun ñëpp benn lañu lislaam lañu yaakaar moom lañu gëm yàlla lañu wóolu yàlla lañu topp kon akunu ibadallahi ixwanan ñii dañ leen a war a ñaanal ku leen mënta jàppale war leen a ñaanal ku defut ni ñoom rek xel set na xëy na mu di ab naafeq wala mu di bokk ca ñooñee waaw ñooña nag yàlla na yàlla rëbb leen te nasaxal seeni pexe ak seeni yaakaar ak seeni bëgg-bëgg fa tabarakallahu mbir maa ngoog Cheikh Mahamad Muntaqa nag lii mu ci wax nii yaakaar naa ni am na sax ay jàngat yu ma ci defoon waaye du jar ma ci xóotal kenn ku ne na ko déggal boppam lan nga ciy dégg ak lan nga ci mën a jëriñoo ci jamono yam ko defee ak tey jii li nga xam ne moom lañ nekk di ko dund fa tabarakallahu mu mel ni dañ doon joxañ waaye gis nañu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu